embouteillage moo taxam quoi. ana bu fon sax bu lay maa ngi koy jaaxle dina ma dama laa soxla dama laa ah non jàmm kese man moom xam nga ne man maa ngi si jàmm xanaa toog bi la xaar xam nga man su ma la gisul mooy loolu quoi léegi sama xel yëpp a ngi si yow. maa jaaxle woon sax pour man sax daa am loo dégg wala loo bëgg a def wala looy waaj. lan moo xew. waaw maa ngi yow ñoo far léegi waxal man loo wax rek après man dinaa xam ndax xam naa ne je pense que nouvelle bu neex lay doon quoi. man de pour man man ak yow dañoo yàgg. waaw. waaw man nag dafa am lu ma doon wax. waaw. damaa war a teggi ci weer bi ci fan yii. ci weer yi di ñëw. waaw dama bëggoon léegi ma gis ko chéri ma jël ma voyagé on voyagé comme ça. ma jël gaal bi nga dem am na ku ma waxal mu ne ma 700 000 francs boo ko amee dina la yóbbu ba nga yegg Espagne. est-ce que ça va. waaw. man ma jël gaal man ma jël Espagne pour la est-ce que yow yaa ngi xaar man ma jël gaal bi Espagne pour la. chéri yi tamit man yow yàgg nañu 5 ans maa ngi toog di ko mën liggéey bi dafay fi ñoom dëkk bi doxal crise bi doo jéem a dem tukki nga xool. papa la bu ñu defee 10 ans yow war ngaa war a xam ne yow lii du solution yow yaakaar naa leneen nga may wax lu dul lii quoi yow imaginer man ma bëgg a jël gaal bi man damay dem Espagne après yow lan nga léegi su ma demee des si ndox bi yow kan nga fi def da nga koy des ak kan. da nga koy des ak kan. salaamaaleykum. aywa naa def café Touba. sécurité comme nan. sécurité comme nan. salaamaaleykum. man ma am sama waajur bàyyi si maanaam su ma bàyyi sama parent ah ñëpp ma bàyyi ko ngir lan gis nga ñu bëri ji ñuy dugg si géej gi lan moo ko waral c'est parce que ay conseils yoo xam ne dañ ko conseil yoo xam ne yu baaxul la. kooku bu la waxee ni wóor na man mii wóor na si. voilà war nga xalaat ak yéen a waaw essayé rek nga xool léegi xam nga lan la ñuy def. lan lay def dañuy essayé ñu dem laaj ay renseignements yu leer nga essayé nga xool ba xam dina dox wala du dox yow tamit dëgg yow tamit. déglu ma ah bëggoo ma teral. déglu ma gis nga zone di dawal ci oto gis nga zone doo yàkkam sa wërsëg tôt ou tard nga ñëw xamoo ban lan lay ñëw yàlla moom moo yor ñëw am na ñoo xam ne ñu ngi fii génnuñu Sénégal pourtant tey gën a ñëw mais tey bu méttee xamal ne ëllëg dina neex mais jërul ngay jël jërul nga may digal man may jël ay gaal loolu xaru la man doo ko def. man bu ma sécurisé wu bokk ay nit di la dajale ba heure dem jot dana ñu war rek nga dem. non loolu lay ñaanal sa benn sëriñ seen mbokk mu ñaanal la nga ñëw dem moo gën. loolu man du ma ko def nga sëriñ boobu da ñaanal doomam mu dem sëriñ boobu da ñaanal doomam mu dem wóor na mais man du ma si def du ma ko def yegg nañu ba mu woo ma téléphone. ñoom nañ ko def mais man du ma dem lan moo koy def yow ñaar nit nga xamul ñoo xam ne tey jii nii dem leen dootuñu ñëw te man gëm naa ne réew mi dina neex ñun jeunesse bi ñun ñoo war a liggéey réew mi bu fekkente ni ñu war a toog fi liggéey réew mi ñun ñoo génn jël ay gaal dem Espagne léegi kan moo ñu defal ci réew mi te ku ne xam na ne Espagne ñun ñoo fa ne dafa ne dañoo liggéey seen réew est-ce que ñun bu ñu liggéey suñu réew mi dañ ko am. mais dana ne pour nga risqué nag dafa nga risqué. non man du ma risqué ndax man loolu moo taxoon sama laaj bii du ma ko risqué kon yow bëggoo ma. ah bëgg naa la kay moo tax man may sacrifié sama salaire sama économie sama lépp may la nga ñëw dem. mais loolu jox ma ko. mais loolu moo gën a gaaw. mais loolu jox ma ko dangaa tegi sa ñax am sa xaalis ah tegi sa lépp bëgg ma réussir léegi jox ma ko ren di déwén nga xool daa ci investir yeneen. loolu day yéex boo leen demee doo leen yàgg balaa 1 mois ngeen yegg imagine bu fekkee da ngaa jël voie normale boo jëlee voie normale day yéex bi te yow xam nga li ngay def nii risque la ndax kooku nga waxal noonu ah lii bokk na ci li nga xam ne nguur gi da koy xeex mooy ñi nga xam ne dañu jël ay milliers de personnes di sacrifier seen life ah ngir lan ngir àllu ak lan la ko def. loolu daal yàlla may sa tool loolu daal li ma la wax man waxuma la rek subitement rek nga réagir nii non non da ngay dem nga xalaat nga toog nga xalaat dama laa bëgg man su ma la bëgg woon dama nekk di la digal di dem damaa bëgg nga réussir nga teral ma ñu teral la te sa yaay si yow la yaakaar man tamit sama yaay sama la yaakaar déglu ma may jël di la fayal nii xam nga suñu kër man gis naa ne man dañ maa bëggoon man loolu laay def dañ maa bëggoon mais ak li nga ma wax nii man mënutuma gëm ko yow dañ maa bëgg quoi ndax man su ma demee dee si jafe man laay def lan moo fi des yow boobaa keneen ngay nekkal est-ce que jaay image bi ngay wax xool na géej gi lii est-ce que lii yoon la lii yoon la nit mën na fay jaar
gul boo taxawee ci yaa ngi seen fële. léegi xam nga lan la ñuy def xaalis boobu ah jox ma ko te waa ji nga xam ne mën nga wax ak borom kaar bi ah jox ma numéro moom. moom pare na ba pare. kooku jox ma numéro moom pare na ba pare yow daal pare rek. dafa nekk ci loo xam ne war nañ ko. loolu sax nga yóbbu yére lekk yeeg yëpp man dinaa ko gérer suñu kër yow daal jëlee sa benn ci yére rek ak sa benn pul cas où bu seddee rek boo paree nga ñëw ma yóbbu la ci moom. nee na yow est-ce que yow li nekkul dafa am ci loo nekk. yooyu de kon ba jënd bi ñu quoi. yooyu de damaa bëgg ndax ñu man dem si mënuma d'accord que ne boo fekkente ne yow bëgg nga ma bëgg ma sori la. lii man maa ko waroon di def yow ngay bañ. ma toog di la ko muñal 5 ans ma toog di la ko muñal ma dajale sama as tuut ma bëgg nga dem mais damaa bëgg ñu suñu situation bi xaaral xanaa bëggoo ñu may ma la. ci loolu laa nekk mais yàkkam yàqu nit loo xaarul dina ko fekk te balaa ngay naan maam nefar imaginer boo jógee fii dem fee ci anam yoo xam ne illégal la après yow lan ngay def ko ci jar ñun dafa am loo xam ne ñun ñoo ko war a def muy suñu réew mi ñu war a liggéey yéen yéen ñu war a jàppale mais imaginer la ma nekk ci ñuy nekk ci ak yoo xam ne ñu ngi ay relation tey nga ñëwaat waxaat ma lii sama biir bopp ab nan lay xam ne lu suuraal li ñëw damaa xam ne solution boobu rek moo fi am ndax mënuma aw ma ay milliards aw ma ay millions man lii ma am as tuut mën na fay gaal ba nga am sa argent ba nga fa lekk sa naan kooku moo ma garanti dina la yóbbu ba nga yegg Espagne ba complété li des waaw day nag nangul rek nag boobu nga dem réfléchir nga xalaat li si mute ne nga wax ma moom instant yi nii mënoo réfléchir parce que instant yi nii yow da ngaa jàpp ni ko man bëgguma la que dama lay tayle dama laa saraxe kooku non je pense que yow nen na yow da nga may tayle kon loolu laa mën a jàpp ne da nga may tayle ndax xam nga ne lii nga xam ne c'est illégal nga ma siy tugal loolu man du ma ko def na yem suñu diggante boo ko wax kenn waa xalaat si rek xalaat si après yow ma wax amul benn problème man naa si xalaat mais yow it xalaat si gis nga ni ma war a xalaat te loolu nga war a xalaatal ñaar laa lay wax ma dem doo am ci woon benn information bu ma ñëwaat bu dee loolu moo la gënal ay wóosi ndax lii dafa mel ni pari foot la lii dafa mel ni pari foot te man ma fi ne nekk ma si yooyu lii risque la man loolu nekk naa toog gis nga li ñu war a am fii laa koy am yaa ngi dégg bu fekkente ne man sama wërsëg bu nga bitim réew man naa ko def mais sa xar bi li lay wax bu dee loolu moo tax nga mel pour ma génn ndax diw am na diw duñ koy maye dafa war a am man nekkuma ci ñooñu buñ dégg ñooñu ak seen vie yow ak seen vie am na ñoo xam ne li ñu am ci xaalis ñoom xamoo yow ñoom lan lañ ko amee loolu tax yow nga bëgg maa tay maa tay baax ci li lay wax nii lu baax nga bëgg ci man réussir nga bëgg ci man mais am na neen noo ko war a jaare ndugum nii leneen réfléchir rek dafa xalaatal rek lii nii bu décision bu ñu jël à la avenir boo toog ñu xalaatal bu baax dinaa la bàyyi 2 jours xalaat ci bu baax après man dinaa dem ma waxtaan ak sama xarit bu ci mënta nekk man ñu mën amul benn problème léegi sa instant yi nii léegi dinaa xool la revenu mais xam naa ne yow war ngaa wut ay psychologue yoo xam ne ñoom ñooy wax ak yow quoi ndaxte décision sa xalaat bii xam nga foo ko jëlee war nga koo delluwaat foofu. sama xarit yu bëri ñu ngi fayal seen copain yi pour ñu dem. waaw sa xarit yu bëri ñu wax ñooñu yow ñoom sacrifié nañu quoi. ñu ngi bëgg ngeen tekki rek. ñu dëgër ñu bëgg ngeen tekki léegi maa ngi dem dama am réunion 13h te xam naa heure bi nag mu jot. waaw boo demee yow yow nag. ok maa ngi dem xalaat ci li ma la wax dégg nga. bu ko wax kenn nag day am suñu diggante c'est entre nous mais sa xarit bi bu ñu wax ne awa boobu saytaan awa boobu bu ko yëgee da nga ne yaay moom mooy yow boo ko waxee xamal ne adduna bi yëpp moo ko dégg. déedéet bu ñu ko waxagum yow xalaatal ba pare rek. ok baax na man dinaa dem jëli xaalis ma téye ko. loo kii rek ma wax ma. baax na maa ngi dem waaw.